réew bu la gën a développé mooy réew bu la gën a liggéey te teg ko ci jub. tubaab yi ëpp ñu xel de dañuy dajeeg ñoom ci liggéey ak ci ay séminaire internationaux yàlla xam na ni ëpp ñu xel gënuñ ñoo sawar waaye seeni réew teg nañ fa ay charte yoo xam ne liggéey ak njub moo ne dañ naan ñoom duñu ay jullit gëmuñu léeg-léeg lii waaye foofu kenn sañu faa tekk keesu réew mi de fii ngay gis ku jël ay milliards keesu réew mi toog nit ñi di ko seetaan ñu xëy fal ko sax jox ko ay responsabilité dëkk tubaab yi ministre bu fa jël 100 000 francs dem restaurant bés boobu ngay wàcc bés boobu balaa ngoon dootoo nekk ministre. kon njub dafa am solo dafa am benn dañ may wax benn imam égyptien defe naa dafa kumba woon sax silma waaye dafa doon def ay xutba yu tàng di attaqué tubaab bi ba benn at mu feebar bu métti gars yi faj ko Égypte mun fajowul ñu ne ko léegi naa imam kishki na su ma jumul ñu ne ko il faut ñu yóbbu la nga faju ji ci tubaab bi mu ne mukk ci mbokk imam yi mu nekkal ñëw ne ko xam nga ni boo dee ci condition yi dafa mel ni da ngaa xaru parce que amoon nga possibilité faju ji waxtaan ci xam-xam ak yooyu mu ne d'accord dinaa dem waaye bi mu jógee foofu wàcc aéroport Caire journaliste yi tàllal ko micro ne ko ah yow de yaa gënoon a tubaab bi dem nga fa nag fa ñetti weer wax kàllaa dafa mel ni sax da ngaa beesal waa léegi lan nga ñuy wax ci tubaab bi mu tënk ko ci lu gàtt nee na bi ma demee foofu dama faa fekk ay yéefar yor jukko jullit ñun ñuy ay jullit yor jukko si yéefar ci lu gàtt damaa dem foofu fekk fa ay yéefar yor jukko jullit lépp luñ doon sant jullit ci jub ci liggéey ci respecter sa kàddu respecter rendez-vous bañ a lor nit lépp dama ko fekk ci ñoom ñun nag ñuy woote jullit te safaan wala ñuy def tous les jours kon war nañoo xoolaat suñu bopp ñun ñëpp